asalaamaaleykum ñoo ngi ñëwaat ci seen série Laravel en wolof donc vu que dañoo amoon ay problème ak suñu micro bi son bi leerutoon donc tey dañuy ñëwaat boolewaat vidéo yi nga xam ne defoon nañ ko comme ça ñi nga xam ne nii dañoo amoon jafe-jafe pour dégg bu baax ñu gën a mën a dégg bu baax lan lañ doon leeral ci vidéo yi ñuy passé donc pour tàmbali rek dañoo commencé ci nan la ñuy créer un projet Laravel donc ñu ngi utiliser woon commande line puis composer donc outil de dépendance la woon waxoon nañ ko composer create tiret project Laravel slash Laravel ñu def nom projet donc ñu ngi ko tuddee donc app Lara donc pour ñu créer un projet Laravel donc commande bi dañuy jël donc utiliser composer donc wax nañ ne gestionnaire de dépendance la donc moo ñuy permettre ñu mën a créer suñu projet donc commande bi lañuy lancer pour créer suñu projet ok. donc en plus gisoon nañ structure d'un projet Laravel donc structure bi dossier yi fa nekk bu nekk lan mooy utilité lan mooy njëriñam defoon nañ aussi vidéo ci view ak route donc mais problème micro lañ amoon moo taxoon leerutoon bu baax da doon am bruit et donc tey nag projet bii nii wala vidéo bii nii day boole 3 vidéo yi nga xam ne mujjoon nañ ko def wala 4 yi mujjoon woon def ñu résumé waat ko comme ça ñi nga xam ne amoon nañ jafe-jafe dégg ñu mën a dégg bu baax a baax donc ñu pause vidéo bi en attendant ñi installé ok donc installé nañ projet bi ba pare donc pour ñi nga xam ne am nañ VS Code Visual Studio donc bu leen neexee mën nañu dugg ci projet bi directement donc app Lara donc bu ñu defee ma xool RM donc c'est dire du moins dire maa ngi jum c'est dire donc bu ñu defee dire ñoo ngi gis donc dossier yi nga xam ne yëpp moo nekk ci suñu projet Laravel donc ñoo ngi gis donc dossier yi nga xam ne moo nekk ci suñu projet Laravel donc mën nañ ko ubbi ak VS Code bu ñu defee code espace point bës pour ñu mën a ubbi projet bi ci suñu éditeur de texte pour ñi nga xam ne amuñu VS Code aussi mën nañ ko ubbi directement ci seen éditeur donc lii moo nekk structure donc projet Laravel vidéo dossier yi app wax nañ ci HTTP donc fii la contrôleur yi nekk donc architecture MVC donc contrôleur baa ngi nii modèle baa ngi nii M donc view moo ngi fii donc lii mooy view donc structure MVC donc waxoon nañ aussi nan la ñuy lancer suñu serveur donc pour lancer suñu serveur donc dañuy taper PHP artisan serve waxoon nañ tamit ci artisan donc li nga xam ne mooy gérer commande yi nga xam ne moo nekk ci PHP ci Laravel du moins donc ñuy def PHP artisan serve donc pour lancer suñu
suñu serveur donc mooy nekk ni 127.0.0.12.8000 donc ci port 8000 moom mën nañ ko copier suñu neexee ñu ñëw ñu coller ko ok donc ñooy gis ne suñu page par défaut moo nekk ni suñu lancé suñu serveur donc li ñu bëgg xam mooy ñun page bii nan la def ba affiché ak fan la jaar ba affiché donc nañ ñëw suñu code donc waxoon naa leen view mooy tout ce qui est rendu utilisateur maanaam lépp li nga xam ne nii utilisateur bi daf koy gis modèle mooy tout ce qui est en rapport avec la base de données moom mooy communiquer ak suñu table yi nga xam ne mooy suñu base bi jarul ñuy dem ci table bi di communiquer ak moom te dañuy utiliser ay classes donc classes yooyu mooy modèle donc ñuy étendre ci benn classe mère bu tudd modèle aussi yoo xam ne définir nañ foofu ay variables donc ay fonctions yoo xam ne moom la ñuy utiliser wax nañ ci contrôleur mooy nekk intermédiaire entre view bi ak modèle bi donc bi ñu lancé suñu serveur ñooy gis benn page par défaut donc kon wax nañ ne fii fan la ñu nekk si benn dossier bu tudd ressource view ñun benn view kese lañ fi gis bu tudd welcome donc ñu bës ñu xool ok donc suñu lancé par défaut page bi moom mooy démarré wu donc pour preuve ñu effacer lépp ñu ñëw fii effacer ñu def benn structure donc HTML def point d'exclamation si ça passe pas aussi nañ def H1 c'est bon sama éditeur bi la ok H1 donc ñu def bonjour Laravel en Wolof ok ñu enregistré ñu ñëwaat fii ñu actualiser ñu xool donc ñu ngi gis bonjour Laravel en Wolof donc page bii nii moo démarré woon par défaut mais nan la page bi def ba démarré wu par défaut maanaam suñu defee slash page bi nan la def ba démarré wu par défaut loolu route yi moo koy gérer li ñuy wax système de routage donc moo nekk ci framework Laravel mais route yi fan lañ nekk dañuy ñëw si dossier route ñu dem ci benn fichier bu tudd web ñu wàcc xool ok donc kon gis nañ benn fonction buy retourner benn view welcome c'est-à-dire fonction bi nan lay demee donc ñu effacer ko ñu expliquer ko étape par étape donc dañuy woo benn classe route donc ñu xool ñu ban méthode la ñuy utiliser fii nii get pour afficher benn page donc get la ñuy utiliser get donc ñu ne par exemple suñu defee slash mooy par défaut slash donc ñu woo benn fonction bi lu muy def day retourner lan lay retourner donc ça dépend si ñun lan lañ bëgg retourner par exemple ñu ne return bonjour tout le monde donc defee bonjour tout le monde ñu ñëw donc nañ def slash mooy par défaut rek ok ñu xool donc ñu ngi gis bonjour tout le monde donc mën nañ def fii nii ba léegi ay balises HTML donc ñu def fii H1 ok ñu vérifier ñu gis ne dañuy amaat bonjour tout le monde mais ñun au lieu ñuy bind fii code HTML parce que buñ naree jël route bu nekk bind fa code bi nga xam ne mooy nekk ci page bi donc suñu code bi di structuré de trop donc moo tax ñuy woo benn view maanaam code bi au lieu ñu koy def fii mën nañ ko couper ñëw fii si welcome bi def ko fii nga defee fii ñu ñëw si route bi ñu ne ko d'accord léegi au lieu nga ñu retourner code HTML mais retourner ñu view bi nga xam ne foofu la code bi nekk donc return view welcome la tudd donc ñun c'est pas la peine
ñuy def point blade point PHP. donc blade lan la donc blade dinañ permettre ñu mën a bind code PHP ci suñu biir code HTML donc sans que même ñu remarqué ne ñun code PHP lañ bind ci biir code HTML bi. donc dañuy utiliser ñu ay décorateur comme bu ñu bëggoon def if mën nañ def ni if a égale b par exemple, wala if a égale 1, ça dépend donc ci ñun lan lañ bëgg utiliser. suñu bëggoon parcourir nañu utiliser ay décorateur pour pour def am na tamit pour for donc pour def donc waaye donc lii mën nañ ci bind di code HTML donc te du am benn jafe-jafe. donc waaye ñu bind fii di code HTML te doo xam ne wala doo yaakaar ne code PHP bi lañ jaxase ak code HTML. moom mooy blade. donc bu ngeen bëggee utiliser blade foog ngeen def extension point blade point PHP. donc kon ñun xam nañ fonctionnement route ni muy demee. ñun nañ créer suñu benn route ñu tuddee ko ci biir view toujours la ñuy créer route yi du moins view yi boobu ñu tuddee ko home point blade. il faut ñuy def blade bi chaque jour parce que blade bi moo ñuy permettre ñu mën a bind wala ñu mën a bind bi code PHP ci suñu code HTML en utilisant des décorateurs maanaam ñuy utiliser waale décorateurs yi point blade point PHP entrée. donc ñu def H1 home. ok mais nan la ñuy déclarer ok route donc suñu defee slash home nañu afficher woon benn fonction buy retourner benn view buy retourner view bu tudd home. waaye buñ cliquer fii home mooy ñu ñëwaat fii ñu def slash home donc mu rediriger ñu ci home. donc lii mooy fonctionnement entre route ak view. donc suñu créer suñu view foog ñu leen di déclarer chaque fois ci route bi sinon duñ leen mën a afficher. donc loolu moo nekkoon vidéo bi en résumé ci liñ jotoon def.